jërë ngeen jëf mbokk yi xarit seen Africa Press 24 Teranga TV tey ñag ñu ngi si unité 5 seet si ki nga xamante ni yaakaar naa ne kenn la ko présenté ci wàllu làmb muy Galaye Mbaye taalibe Bamba Galaye ñu ngi lay nuyu di la ziar. Baye Sidi maa ngi lay fay di fay waa Teranga TV am na ñoo xam bëgg maa tudd seen tur ginnaaw bu nu santee yàlla julli ci yonentam bi dañuy gërëm suñuy ñaari waajur di ñaanal suñu waajur bu góor fa mu nekk gënal ko fii mu jóge ak bépp waajur di ñaan suma yaay yàgg fi lool ak bépp waajur bu fi nekk rek di nuyu nag ñi nga xamante ni samay sponsor officiel lañu ku ci mel ni Hamadi Camara borom unité 15 ñu ngi koy siyaar bu baax a baax ndax jëmm ju baax la ci ñun di wax ni Baye Galaye Mbaye suma mag suma idole maa ngi koy sant Amadou Li Anelka Cordé ba Baye Mamina ak Yaaya Ahmed Sall ak képp kuy bëggee Galaye taalibe Bamba rek di bëggee fi ngeen ma fekk nii tey suma gars yi ku ci mel ni ñoom Diaz Jibi Serigne ak ñoom Khalifa sumay booy Mbaye gars yi ci café gi ni lañ koy dundee rek xam nga di wax ni wax ji bu jubee suñu borom la bu dëngee suñu jëmm yi xeebu yi la rek waaye sañ ñoo bañ a nuyu Aji Diouf nag suñu maire géwél bi fii mënuñu ko bañ a nuyu. li ñu fi indi tey mooy làmb dafa yëngatuwaat. Balla Gaye Siteu dem gis na leen ci internet bi ñu génn. wax ba ku nekk jàll sa morom da ngay fen duul ak noo xam kenn xamul te doomu aadama yu bëri di leen seet. nan nga gisee soo waaw xam nga Sénégal erreur bi ñu am actuellement mooy suñu porteur de voix yi xamuñu seen bopp. lu tax ma ne suñu porteur de voix yi xamuñu seen bopp mooy tey kilifa du ay âge tey boo demee bay wax ñaar di ko roy wala ñett di la déglu rek war ngaa moderniser say langage ba mu rafet donte jaay combat la Balla Gaye ni Siteu dépassé nañu loolu ci làmb parce que seen tur ak seen jëf rek doxal na seen combat Balla Gaye Siteu war a bëre rek loolu lu àdduna di xaar la kon soxlawuñu tey ci ay live TikTok wax bu ñaaw wala wax joo xamante ne xale bu ko déggee bu ko waxee nit ñi ne xarita warta wax lii te ñoom ay nit lañ yoo xamante ne ni nekkatuñu ay nit yu ndaw rawatina ñuy mbubboo woon ni ay taalibe Serigne Touba lañu ay modèle lañu ay référence lañu jaay seen combat warta tax muy ñaawee noonu waaw kon wax la joo xamante ne ni man jàpp naa ni du lu rafet quoi parce que du woon foofu la leen di xaar. mais est-ce que comme li nga wax ne nekkul rafet tey lamb ji est-ce que li wax yu mel ni indil fi violence bi nga xamante ne moo non si parce que tey Baye am na loo xam ne su ma ko waxee sama digganteeg yow samay supporters doxee loon say supporters doxee loon heure bu ñu dajee en day am te sport dañ ko war a moderniser gis nga lamb dama koy wax il faut que mu yegg ci fédération tey football bu zóor saaga ci biir terrain mbaamu ba ma zóor am na daan yi ko ciy fekk du carton rouge rek lay am mais lamb ngay def la neex doo am carton rouge doo am dara ba ci li fi am bërki démb combat Franc Ama Baldé ci ay wax boo xoolee nii la déparé woon ba violence bi am dese am ci déggoo benn acteuru lamb bu génn wax bi police waxee ni du dem nga dégg ku nekk naan dañuy bëgg a yàq lii la ñu war a wax ni mooy yàq publiquement ngay saagante woo leen àdduna ngeen saaga te ñoom ñaar dépassé nañ loolu quoi ma jàpp ni nag man li ma ci gën a metti mooy Fadam ak Bour Gueweul ma def loolu ñoom seen biir yi ñu ngi wax loo xam ne jullit waru koo wax man naa féq laa ci kilifa gu toll ni Bour wala mag mu toll ni Fadam seen moo war nañoo dépassé parce que am nañu ay doom am na ñu leen di seetaan am na xale yi leen di bëgg ñoom ci la ñu bokk parce que naaféq su wootee jàmm mënu faa am te ñoom nee nañu ay naaféq la avec ça ñoom dañoo bëgg a dem Màkka jullit du naaféq te ay jullit lañu. mais Galaye ñoom est-ce que seen plateforme lañu yor woo fa acteurs yi nga xamante ne ñooy yor làmb tey bu làmb yàqoo Bour Gueweul 1% la ci yàqule mais Balla Gaye Siteu da ci yàqule lu bari kon ñoom ñoo war a defar làmb mais ba ñoom ñuy yàq. Baye suñ papa Mansour Mbaye mosoo gis plateau bu mu def wax bu ñaaw am fa wala sax lu ñaaw bu amee dañ koy woo ngir mu rafetal ko te tey Bour communication boobu la nekk ci yoon boobu suba daa war a doon Mansour Mbaye bu ñuy roy Fadam daa war a doon Bekaay Mbaye bu ñuy roy mais tey buñ demee ba Baye bu ma nekkee naafiq rek mënatoo demee considéré dara te jotaay naafiq yëfu naafiq rek a fay am Balla Gaye Siteu nag moom man dama leen wax ni xaaruma leen fii en tant que Galaye taalibe Bamba parce que Balla Gaye bi mu fi génnee ay doon keer xale yëpp moom la ñuy fooyee Siteu bi mu fi nee àllu paaya moom la ñëpp di fooyee doo 100 francs muy slogan bu neex mais tey bu ñu nee ba saagante ay xasante da ngay muucu fii ak da ngay nekk ci appartement ak da ngay tëju fii ak da ngay tux da ngay naan soxlawuñ ko ci ñoom communication bu gën a rafet bii la ñuy xaar ci ñoom lamb nag facteur de pertement li may wax chaque jour rek dem na bay attirer attention ci suñu doom yi ci yenn mots yoo xam ne rafetul c'est pas normal. mais tey jii nii ki nga xam ne dafa bëgg Siteu wala mu bëgg Balla bu déggee ñu ne ko Siteu day ëff wala day def nii nangam sangam dina laajte yi la muy ëff bu ko xamoon dina ko xam est-ce que du ko dem ñami loolu yëpp. mais lu doon sa kumpa nga laajte ko boo gisee essayé ko bàyyi. am na wala amul tey li nga waxoon ne yoon la ñu aj lamb yi kon yow tey dama def. ci communication ci lépp actuellement nii ci lamb dañ ko war a téye aj ko ba defar ko acteurs yi seen communiqué baaxul actuellement
reporter yi ci nekk seen communication rafetul su ma ko waxee nag di nga dégg ñu ne Galaye Talibé Bamba nangam déedéet mais ñii seetaan nañ atte su fekkee man dama wax lu dul yoon nañ wax ni carrément li nga wax du yoon rafetul mais tey Galaye Talibé Bamba bu defee benn live woo ci Bour Gueweul ak Fadam ñu ciy xastante bu ñooñu ñàkkee pas de responsabilité mais Galaye am na ci pas de responsabilité. Bour yàgg na ci presque waxul seytaane la. slogan bu bees na ci moom. demul fenn bi mu ko waxee ci la dem ci la am billet umra de. naafiq dem Makka. Makka nag mun nga non dem may déglu Makka mun nga faa dem moom wax na ko nee na Makka du soppi jikko. mais suñ demee ba jullit jikkoom mënut a rafet kon amatul sens boo déggee mooy tudd Bour Gueweul mooy dafa nekk sama doyen ma xam ko am coono yi mu fi daj mu leer leen ñii ñaar ñiy taxaw bi muy guerre ci non dama ne la bi muy guerre ci live bi du woon lii Bour daa guerre ba am tur kon du tey wecc ta tax muy jaay ngoram taalibe la kon dafa am moo yoo xam ne du gémmiñu Bour Gueweul la ko war a génnee Bour borom ñaari soxna la yor njaboot ay waxam daa war a rafet. non du weer ñaari soxna la yor Bour kilifa la yaa may dégg tey bu ñu dajalee Balla Gaye ak Siteu ba ñu war a déraper mais communicateur daan defar am na la amul communicateur bu demee léegi ba ñi muy waxal déraper mënu leen a defar kon jaratul ñuy wax géwél wala ñuy géwél. est-ce que nekkuñu ci yoonu jaay lamb. mais jaay lamb ba ci am naa féq nga. mais ñoom da leen koy jaral. non man du ma jiñ sama bopp naa féq aussi. non non mais ñoom jaral na leen ko. bu mu leen ko jaral parce que xam nga ndax lan junniy xale ngi leen di déglu di leen roy. te monument rafet a tax ñu bàyyi ko fi lu tax tey julli heure jot ñu dem dugg ci jàkka ji rafetal julli gee tax ak pour ñu xam ne fii julli kaay la kon am na ci loo xamante ne bu ko jullit ñuy doxee Fadam ak Bour Gueweul ay musulman la ñu war ñu jiin seen bopp naa féq bu subaa bu doomu buur jàngee ñu ne ko sa baay naa féq la bu ko xeexee ndax du ko tooñ. mais tamit bu dee kii tooyal ceeneen loolu ku dund ba déwén lekk ba déwén exemple yaa ngi fi. waxuma nii laa mel waxuma ñoom noonu la ñuy mel de dama ne xale yi leen di déglu nan leen sóoraale dama ne la suñu papa Mansour Mbaye ku ñu bàyyi xel la suñu papa Mansour Mbaye ku ñu bàyyi xel la bi muy communiqué boobu ñun bu ñu juddoo it ay xale lañu mais tey ba tey lu rafet dana la bu njëkk da daan ñaaw ñu ne nañ wooy Baye Mansour Mbaye suba et pourquoi pas warta ñaaw ñu wooy Bour Gueweul et pourquoi pas warta ñaaw ñu wooy Fadam wala Galaye mais tey ñaaw na Galaye koy créé ah Balla Gaye Siteu mën nañoo waxi làmb mais nañ moderniser seen langage. nanguma loolu non nanguma ko te loolu bokkul ci contrat bi live TikTok la promoteur bi fay na ay télé yu koy jàllaleel fay na ay site internet yu koy jàllaleel kon du live TikTok la ñu war di waxee lu ñaaw buñ nekk ci mbedd mu yaami war koo rafetal di ko ñaawal làmb dañ ne mbër buur la quoi buur lu rafet lay def waaw buñ ne ba buur bëgg ñàkk fay la kon yaa quelque chose est-ce que amoon nañu ay ngor ñu baal ma ci kàddu gi parce que nit du jaay ngoram wax ji nag mën naa naqari wala mu déranger mais maa ngi koy jégalu su fekkee dafa am ñu mu vesté mais tey Bour Gueweul wala Balla Gaye 2 wala Siteu ay monument la ñu ci réew mi mu neex leen mu naqari leen. mais lamb daan nañ ko jaay seen intérêt amul presse bi bariwul woon te teewul danañ dox pourquoi mu dem ba léegi ñi koy jaay bari ñoom ñu nekk di saagante pour jaay lamb quoi. Baye Sidi li may wax nii seede yaa ngi fi mooy Balla Gaye Bombardier bi mu naan tous slogan boobu di dox mooy fi sax lamb ji doxoon na. wala déet bi ko Boy Niang nankaan soo ma jegee dama lay laal lamb ji doxoon na te saagante wuñu xastante wuñu ko et pourquoi pas Balla Gaye Siteu bii ñu bëgg cee dugal loolu lamb ji jar na Balla Gaye bëreeg Siteu loolu waxatuñ ko jar na mais communication bi xale yi leen di déglu pour màggee loolu doo 100 francs loolu yàgg na fi àllu paaya yàgg na fi ay slogan wu Siteu la Siteu indi na fi sax kaamil ci kanam Bécaye ne ko damay waat ku ne damay 15 kon loolu na ci dox Balla Gaye dafa ne Baye Fall la taalibe la kon modèle la Siteu modèle la kon ay modèle na buñ demee ba buñ leen jëlee mesure koo ko solol mu bañ mais est-ce que kon jaratina jël mesure bàyyi waaw lamb nag facteur de yëngu la quoi kon nekk na ci dëkk bi loo xamante ne benn sport la bu ñu reconnaître ci communiquer ci jëf mais na communiquer bi rafet bàyyi tey football day am doo dégg ku ci wax mais bu lamb amee gars yi wax ci kon lamb war nañoo mën a delloo Sénégal njukkal communiqué bu rafet di ci am jëf ju rafet di ci am wax ju rafet di ci am mais buñ demee ba tey nga xëy ku nekk naan waaye démb live bi ah ñaari ñi war nañoo saagante nangam kon nañ xam ne am na ñu leen di déglu man démb dama am déception ci làmb carrément. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu nga di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kàttan
jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.